alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina muhammadin xaatimi nabiyina wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa azwaajihi wa zurriyatihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. mbokki jullit yi ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaar di leen baalu xaq di leen ñaanal di sàkku seen ñaan. Sëriñ Cheikh Mbacke bu su ñëwaat tey ci ñaareelu waxtaan wi ñu jagleel xew-xew bu màgg bi di tabaski. démb nag ñu ñëwoon ci suñu waxtaan ci lu mel ne lii di tabaski daanaka fam tàmbalee ci suñ maam Ibrahima alayhi salaam ak doomam ji Ismaïl ak lañ ca war a jàngate ci dégg ndigal bàyyi tere waaye xam ne lépp lu la yàlla jox ak loo ko bëgg-bëgg bu ca ndigalul yàlla jugee defe ko noona kon jullit bi lépp lu mu nekk loo xam ne nii xam na ne lii neexul yàlla da ko war a bàyyi xam ne kat ëllëg mën na koo wuutal loola lu baax lu rafet loo xam ne ni feebar boo xam ne koo gis xam ne xar mi daa feebar loolu it wut meneen ay gën wala xar mu ràgge lool maam mu tuuti lool ba bu ko ngelaw li ëffee sax muy bëgg a daanu loolu it wut meneen mooy gën waaw xar moo xam ne it amuti béjjën ya dafa damm wala amuti béjjën moom it wut meneen mooy gën waaw wala boo xam ne nopp ya dafa dagg wala geen ba daanaka la ca des tuuti lay doon booy it wut meneen mooy gën moo xam ne day foq ay bëñ ngir feebar nga xam ne bëñ yaa ngi rot ngir feebar woo day mel ne sensé ko wut meneen moo gën moo xam ne it dafa munta mbee day li ñuy wax lu da koo dal munta mbee wut meneen nit moo gën xar moo xam ne it gimiñ ga dafa xaw a xasaw lool ba fu mu ŋaayee rek xet gi di la bëgg a rey wut meneen mooy gën kon mbokki julli yi ñu wattandiku ko bu baax ci tabaski gi ci xar yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo waaye di gën a soññaat ñi nga xam ne ñoom la suñu borom jox ay xéewal ñuy dimbalante ndax kat ni nga xamee ne ni la suñu borom diglee dimbalante ci mbaa ak ragal yàlla bu ko julli di jëfe woon xeeti événement yu mel ni kenn du sonn ndax bépp bërëb bu yàlla suñu borom sàkk ay jaamam rek jël na nit jox ko fa ay xéewal yoo xam ne bu xew-xew ñëwee mu dimbale ñi nga xam ne ñoom la tane bu boobaa kenn du sonn te boo xoolee ci suñ dëkk yi ak yeneen dëkk yi da ngay gis ay nit ñuy jënd ay xar yu baree bari di ko joxe wala ñu jox ko ñu ko war a joxe yu mel noonu suñ ko doon joxe rek day mel ne dimbalante day yaatu waaye ñi suñ borom dénk xaalis ci ay koñ ñuy jënd di xool ñi nga xam ne tumuranke nañ ñu leen koy jox loolu lépp ci dimbalante la ndax yàlla suñu borom kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne wallahi fi awni al abdi ma kana abdu fi awni aqi nee na yàlla dañ mukk ci dimbali ab jaamam li fi ak jaam bi mi ngi dimbali mbokki jullitam kon ñu xam ne événement yu mel ni ab jullit fu mu toll daa war dimbali mbokkam waaye événement yu mel ni ci raw nga xam ne njaboot gi dañ lay xaar ñu baree bari li ma waxoon duñ ko man waaye jamono leen di tënk ba duñ ko ñàkk a def ngir njaboot gi yow lañ yaakaar te ñëpp a ngi rey mënoo ñàkk a rey nga ne force ma wut ko mu metti lool nga sëngeem jaaxle di xalaat fu ma ko war a jële ñooñu kat ku leen dimbali na nga xam ne la yonente bi waxoon yàlla dañ mukk ci dimbali ab jaamam li fi ak jaam mi ngi dimbali mbokki jullitam kon mbokk yi ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tabaski guñ nangu ñu ngi ñaan ñu fekk ko ay ati at wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh